Lat Joor Diop dañu ko wax Lat Joor Ngoone Latiir Diop di ko askanele ci tur yaayam loolu di tekki Lat Joor moom Ngoone Latiir Fall moo ngi gane àdduna ci atum 1842 ci kër Amadou Yàlla waaye moo ngi génn àdduna 26 octobre 1886 ci benn xare bu doxoon digganteem ak tubaab bi ca Deqali ginnaaw ay jaamaarloo yu bari yu dox digganteem ak tubaab bi te yàlla doon ko ci may ndam ak doon na am ay défaite waaye lu néew la te dara wóorulu ko lu muy ak njàmbaaram moom Lat Joor kenn la woon ci bañkat yi gën a mag waaye bokkoon ci jàmbaar yi xare yi bokkoon ci askanu wolof waaye juddoo màgge ci askan wu tedd di askanu ay buur waaye di woon dameel ca Kajoor ci atum 1871 ba ci atum 1883 mu bokk ci ñi niy considéré ni ki ay figure emblématique ci histoire du Sénégal ba sax duppe woon nañ ko ci Sénégal héros national ci jamonoy njiitu réew li ñu doon tuddee Abdoulaye Wade ngir nu indil la ay yaatal ci biographie jàmbar ji woon muy ay jaar-jaaram dañu lay invité ci sunu chaîne YouTube bi tudd Mbor TV bu fekkente ni abonné go woon nga gaawtu abonné waaye nga like vidéo bi ndax loolu mooy tax saa bu nu dugalee beneen vidéo bu yees nga jot ci moo xam muy ci Mbor muy li ñu tudd l'histoire biographie muy li ñu tuddee jaar-jaar mbaa sax civilisation yu yenn askan yi xeet yi naka noonu culture yi ak yeneen yu soxal yenn personnage yi wala yenn personnalité yi saa boo amee xalaat bu rafet wala benn personnage boo bëgg ñu yaatalal la ko ba ñu defal la ci ay gëstu mën nga ko proposer ci commentaire yi muy njañse yi waaye nga bañ a yàkkamti te dinu xaar fii saa su nekk te xam ni saa bu yembee daañu la ko tegal ndem soob na yàlla. Lat Joor Diop doom ci soxna si di Ngoone Latiir Fall baayam di Saaxay Diop Bargéej mu doonoon kenn ci ñi gënoon a opposé te gënoon a contre duddug mbéefirkat yi muy colonialiste yi di tubaab yi fii ci Sénégal ak ci mboolem espace su Sénégal bi door na ak bañam muy résistance am diirug bi mu amee 20 fukki at ak juróom waaye xarañteem stratégie mu doon teg njàmbaaram fitam loolu taxoon na mu ràññeeku lool ci ñi mu bokkaloon jamono bokk na ci li ñu gën a ràññee ci ak bañam gàntal gi mu gàntaloon lënkaleeg raay gi ñu bëggoon a amal ci diggante Dakar ak Saint-Louis loolu tax na amal na ay jaamaarlo yu metti digganteem ak kii di woon Faidherbe naka noonu kii di Pinet-Laprade Lat Joor wone na ak njommaleem aku njàmbaaram ci jaamaarlo yu bari yu mu am ci janook tubaab bi ak donte sax li tubaab bi yoroon ci armu ñoom destiné woon lu ñu toll waaye seenu njàmbaar seen fit moo leen mayoon ñu doon gagné xare yu bari xarem bu mujj nag bi mu koy amal amul woon sax yaakaar benn yoon ne dana ko gagné ndax ni situation yi demee woon ci waaj gu tubaab yi waaj ba waajal seen bopp ba mu xam ni jekku nañu ko waaye néew gu mu néewoon doole wor gu ñu ko wor waaye moom mu ne ak lu man di xew suufam territoire am askanam jaral na ko bakkanam ba loolu tax na ci 26 octobre 1886 ci la jàmbaar ja daanu xeex na daanaka ay 20 fukki xeex ci diirub 20 fukki at ak juróom yenn saa mu duma tubaab yi ba ñu wone ginnaaw niki mu ko defee ca Ngol-Ngol ak ca bataille de Mékhé ba ca Paoskoto te ci jamono jooju Faidherbe moo nekkoon administrateur colonial bu France ci Sénégal mu waxoon ci moom Faidherbe le Sénégal la France dans l'Afrique occidentale page 443 archive def ci wax ni diirub 20 fukki at ngi Lat Joor di xeex ak ñun benn mu xeex ak ñun ci ay armes yenn saa itam mu gën jiñante ak ñun teg nañu musiba ca Ngol-Ngol ci jàmmarloo bu metti te bari woon deret ba téeméeri ñett ci sunu ay soldaar sunu ay soobére dee nañu ci biir loolu itam 140 yi ñoo des ci biir déngareb xare bi ci atum 1869 gawaram yi dañu yàqte moñoxe raafal complètement ca Mékhé escadron yu spay sénégalais yi lii la ko nettalil
ca Kajoor ga nga xam ne nag ci la Lat Joor nekkoon niki buur laata muy nekk buur condition yi nga xam ne moo doon tax nit mën a nekk ku éligible ngir mën a nekk ab la wax te mooy nekk candidat ngir mën a nekk falu yii la woon maanaam yii ñoo nekkoon condition yi. condition bi ci jëkk mooy nga bokk ci benn ci ñetti géño yi di askanoo ci askanu faal ñu di ko tuddee sa tëf. waaye itam booy bokk ci géño gi nga bokke ci wàllu baay benn da ngay nekk faali ci yaasin mbaa faali maajoor mbaa faali ci ndeera faal. ñaareelu condition bi mooy nga bokk ci benn ci juróom-ñaari famille princière yu garmi yi maanaam juróom-ñaari askani wuuri garmi yi te bokke ca ci ndey te juróom-ñaari filiation yi mooy juróom-ñaari famille yooyu ñooy Wagadugu ak Muyoy Béy Gelawaar Soño Dorobe Géej. foofu nag Lat Joor benn rek la ci remplir te ñaari condition la waaye bi mu ci remplir moo di ne ngir nga mën a nekk buur faw nga nekk garmi ci ndey te bu ñu xoolee càllalam day bokk ci ngéej waaye ndegam benn condition bi rek la remplir kon moom day nekk ku éligible ci am titre de damel du nekk ku éligible ci am titre de damel ndax amul patronyme de faal sëg tëf. waaye nag li ko yóbbu ci nguur gi moo di ne kii di woon Faidherbe dafa ngemboon Majoojo Faal bëgg mu nekk ndawam ci nguur gi waaye bëgg ko imposer waa Kajoor jàmburi Kajoor yi muy jàmburi Kajoor yi daal di lànk daal di sukkandiku ci ñaareelu condition bi muy bokk gi mu bokke ci wàllu ndey waaye bokk ci càllala ngéej daal di imposer Lat Joor niki dammeel te ñooña ñooy nijaayi dammeel bii di Lat Joor. ci noonu la Lat Joor nekke dammeel te moom rek mooy benn dammeel bi santul faal waaye mu sant Jóob ndax ndeyam daa bokk ci waa ngéej waaye itam mu nekk garmi ci ndey te loolu benn condition la woon buy tax a nekk buur dammeel ca Kajoor. dëngoo gi njëkk a dox diggante Lat Joor ak tubaab yi moo ngi door atum 1856 ba nga xamee ni Birima Ngóone Latiir Faal moo nekk dammeel ca Kajoor moom nag moo ngi nekk demi-frère ci Lat Joor. ci noonu européen yi daal di demander moom Birima moomu ci mu jox leen permission ci ñu installer benn ligne télégraphique. européen yi daal di koy demander permission ci installer benn ligne télégraphique diggante Saint-Louis ak Dakar mu daal di lànk te la taxoon mooy di bàyyi xel situation Kajoor guerre civile yi nga xam ne mën naa xew ci biir ak menaces yi nga xam ne jullit muy musulman yu njàmbur yi ñoo ngi ko doon amal ci di exiger départu Birima Ngóone Latiir Faal moom. mujjee naa nangu waaye li taxoon mu nangu mooy dafa jàppoon ni européens yi daañ ko dimbali muy tubaab yi moom ak famille am ci mu mën a téye pouvoir bi. waaye nag dafa génn àdduna moom Birima laata muy signé accord yooyu ci atum 1859. ginnaaw bi Birima deexee falaat nañu beneen dammeel ci diisoog électeurs yu mag yi muy ñu yore pal gu mag gi ci sampo kii di Makoddu Kumba Yande Mbëru te noona Makoddu daal di lànk offre bi nga xam ni tubaab yi dañu ko defoon ba ko jiitu ca noonu Louis Faidherbe daal di décider ci chassé ko dëjëti ko ci nguur gi. ceddo yi muy soldaaru si Makoddu yi ak armée bu Faidherbe bi jaamaarloo nan ca ba ñuy amal bataille de Gati waaye Faidherbe amu ca ndam waaye ginnaaw ba ñu defee weer rek daal di songaat dammeel Makoddu ca Kuure ca la ko daal di gañe. moom Makoddu nag gelwaar la ci wàllu ndey waaye nag foofu noonu ay mbokkam dimbaliwuñu ko tax mu daal di daw ca Saalum fa nga xam ne kenn ci ab famiyam moo fa jiite woon ca noonu ca la Faidherbe bu exécuté accords yi ngir lënkale diggante Saint-Louis ak Dakar ci ligne télégraphique yooyu mu taxaw temm nag ngir réaliser ko. waaye itam dafa profiter ci occasion boobu daal di annexé waale yenn ci province yi. ginnaaw bi lii lépp xewe nag Majooja Déggin Koddu la Faidherbe bu samp di ko soutenir yenn ci notable yu Kajoor yu mag yi daal di koy fal ba Faidherbe bu ci boppam sax teewoon na ba ñu koy ténjal mbaxanam ndëpp mi ca Kajoor waaye ca Mbul muy capitalu Kajoor. ci noonu nag Lat Joor daal di am lu ko naqare lool ci titre dammeel bi nga xam ne
ñi yore wàllu ndiisoo gi dañ ko daal di wékkal Majoojo mi te Majoojo nekk ko xam ni tubaab yi la fi war a nekkal ndax tubaab yi ñoo ko samp. loolu nag tax na Lat Joor daal di décider daal di commencé ay xeexam bëgg a delloowaat Kajoor ci ay loxo daal di dàqaat itam tubaab bi. Lat Joor samp na ab xareem muy ay sobéreem daal di teg Demba War Sàll ca bopp ba ñu jàmmaarloo ak Majoojo daal di falaxe Majoojo ak tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon dimbali ci xare ba ñu doon amal ca Kokki ci atum 1861. ci noonu nag ci lu yàggatut gouverneur bii di Jory Guéberry daal di taxawaat temm ngir jéem a sampaat kii di Majoojo delloo ko ci nguur gi waaye nag daa fekk Majoojo ñàkk crédibilité ci population bi wala ci peuple bi. ci loolu ci la Lat Joor daal di profité daal di dàq nag Majoojo définitivement mu génn Kajoor. ginnaaw folleekuk Majoojo Kajoor dafa mujjee ñàkk souverain ndax buur bu sant Fall nekkatu fa woon ngir mën a remplacer Majoojo. ca noona ñenn ci membre yu askanu buur bi wala askanu nguur gi daal di proposer ci ñu samp Ngoone Latiir Fall mu nekk buur moom mi nga xam ne mooy yaayi Lat Joor. ci jamono jooju nag fekk na Demba War Sàll nekkoon ku ràññeeku ci ñi gënoon a jige Lat Joor ba noppi itam nekkoon ci ñi mu daan lëkkalool waaye nag moom d'accordul woon ci benn jigéen di jiite Kajoor. ca noona nag ca la daal di joxe boppam joxe bakkanam ci ni moom kenn du fi fal Ngoone Latiir mii nii te doomam ji di Lat Joor nekk fi nii nag nañu fal Lat Joor kon mu nekk dammeel. Demba War Sàll fal na Lat Joor Jóob ba tënjal ko ndëppul buur li mu war a nekk dammeelu Kajoor ginnaaw ba ñu ko xarafalee te ci jamono jooju wax nañu ni moo ngi am fukki at ak juróom-ñaar dong muy 17 ans. waaye nag ginnaaw bi Lat Joor toogee lañu wax ni ci la tàmbali di yabal ay émissaire ci royaume yi nga xam ni ñu sës ci Kajoor waaye sax dem na ba yabal ay émissaire ca Trarza ba nekk ca Mauritanie waaye muy sàkku ci ñoom ci ñu taxaw temm ci xeex ak tubaab bi ci génne ko ci suufi Afrique yi. ginnaaw bi nga xam ne nag tubaab bi gis na ni Lat Joor moo ngi tàmbali di lëkkaloo ak royaume ñi mu làngal waaye itam bëgg ñoom ñëpp ñu boole seen doole tubaab yi daal di nañuy ragal waaye dakkal lépp luy nuru provocation ak xeex ci seen diggante ak Lat Joor ngir ragal mbooloo mu bari moom yëpp songaloo leen daal di leen di faagaagal ñu jeex. ci jamono jooju nag fekkoon Faidherbe daa absenté woon waaye bi mu dikkaatee ci Sénégal dafa décider ci dàq Lat Joor daal di koy dëjjati ci nguur gi waaye daal di fay sampaat kii di Majoojo. ca noonu ca la Faidherbe waajale xar yu mag ay soldaaram ak yu Majoojo ñu daal di songaat Kajoor daal di nanguwaat nguur gi ci Lat Joor Jóob. ginnaaw bi Majoojo jëlaate pouvoir bi daa jër Njàmbur gépp province bu Njàmbur daal di koy sédd tubaab bi naka noonu Sañoxoor ak Mbawar. ginnaaw loolu nag Lat Joor ànd nag ceddo yi ñu booloo ànd ak ay partisans ñu boole seen doole ngir nag amal guérilla bu mag. ginnaaw bi Majoojo yëgee loolu dafa daal di demander ci français yi ñu dimbali ko ba ñu demee ba ci 29 décembre 1863 tubaab bi yabal na li toll ci 140 soldats français ñu ànd ak ay téeméeri soldats yu Majoojo muy ñoo xam ne dañu ko doon jàppale. Majoojo nekk ca kanam ànd ak capitaine du génie Laurent ñu daal di ñàkk ngir songi Lat Joor. ba mu ko yëggee rek moom Lat Joor mu daal di waajal xarem daal di leen di ndëggal sërëx ca ngol-ngol ca la néewale doore tubaab bi ak Majoojo ba daal di ci am victoire bu mag. ginnaaw lii nag ci la Lat Joor daal di taxawaat temm ngir rétablir royaume yi mu làngal waaye itam yëgal leen ndam lu rëy li mu am ci kaw français yi ci ngol-ngol. ginnaaw bu loolu amee nag Faidherbe dafa daal di samp kii di Pinet-Laprade sant ko mu rétablir situation ba ca Kajoor en faveur des Français. ci noonu Lat Joor daal di dem ca bëj gànnaaru Kajoor ca Njàmbur ngir ñaax xarekat yi jullit ñi woon foofu ak ñi nga xam ni dañoo nekkoon ñu souverain ci Trarza ca Mauritanie. jamono ji nag Pinet-Laprade daal di nay sumb projet daal di amal ak lëkkatoo ca noona ca la Lat Joor daal di envoyé famille ak ay biens ca Bawol. Pinet-Laprade daal di sax-saxee village yi nga xam ne dañoo nekkoon partisan yu Lat Joor. ca noonu ceddo yi muy soobiri su Lat Joor ak spies yi àndoon ak Pinet-Laprade jaamaarloo nañ ca Looro mooy xareb Looro waaye nag ci gën a xarañ gu ñu leen gën a xarañ ci ngànnaay maanaam seen gën a
jàppandi ak ko gemb ci wàllu ngànnaay tax na ñu daal di mujjee dàq Lat Joor ca foofa. loolu mu ngi nekk 12 janvier 1864. ginnaaw victoire bu français yooyu nag Majooja Dégéen Codé Fall delloo war nañ ko ci pouvoir bi. français yi daal di jëlaat Kajoor ci 1865. waaye nag taxul benn yoon français yi seen xel dal ndax dañu xam ne mbir mi dañu ko séq ak jàmbaar yoo xam ni du tàyyi du xaddi te du bàyyi. ñu daal ni kon le temps que Lat Joor moo ngi dund ñoom mënuñoo am stabilité te itam moomuñu Kajoor. ginnaaw lii nag ci la Lat Joor daal di gàddaaye ca Chine di demander ci buurub séeréer yi woon di Lemaat Sinin Kumba Ndoofeen Famak Juuf ñu gën ko xam ci Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak Juuf. waaye Buur Siin Kumba Ndoofeen daf ko gaaral ay conditions yu jafe. ginnaaw loolu Lat Joor daal di woon ginnaaw Siin jëm Saalum jëm ci Almami. Maba Jaxu Ba moom mi nekkoon taalibe El Hadji Cheikh Omar Tall moom mu mujjee ko nangoo dimbali waaye nag ci ay conditions te mooy mu tuub dugg ci lislaam ndax Lat Joor jamono jooju nekkagul jullit piir waaye mu ngi nekkoon rek caddo ci ni ñu koy waxee. ci noonu la Lat Joor duggi lislaam ñu jox ko turu Silmaxa Jóob. waaye nag ci jamono jooju dafa fekkoon mu ànd ak ay caddo yooyu dañu gëmul lool affaire juxur tax ñu daal di koy won ginnaaw. ci noonu itam Demba War Sàll mi nga xam ni moo nekkoon Farakaba jiite woon ceddo yi nga xam ni lu baree bari ci ay fonction moo ko yoroon lu baree bari ci mbiri Lat Joor mu ngi woon ci loxoom dafa profité ci njàppalek xaritam bi woon di Masek Ndoya daal di woon ginnaaw kii di Lat Joor tàmbali nag di ko xeex. Lat Joor daje na foofa ak kilifa gu mag gi di sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba mu bawoo ca Bawal ginnaaw bi nga xamee ni Maba Jaxu Ba moo ngi waajal benn jihaad woowoon ca way juram ak jàngalekat bi nga xam ni moo ko doon jàngal jamono jooju di woon nijaayam doon ko jàngal yenn ci xeeti xam-xam yi. ci jamono ji nag Maba Jaxu Ba Lat Joor la defoon mu nekkoon général bu armée bi. Lat Joor di ko dimbali ci bataille muy xar yi mu doon amal. ànd na ñoom ñaar daal di dem ba Siin Bawal ak Jolof. waaye Pinet-Laprade daal di ànd ak ay spahissam ngir daje ak moom ca Saalum moom Maba Jaxu Ba ak Lat Joor. loolu mooy xare ba ñu amal ca Rip muy la bataille du Rip mu amoon ci 30 novembre 1865. ci xare boobu nag kii di Pinet-Laprade ñàkk na fa effectif bu mag waaye réussir na ci dissuader armée bu Maba Jaxu Ba bi. ci noonu ci lees faate kii di Maba Jaxu Ba ca ginnaaw ba ci benn xare bu mu doon amal ca Fandaan muy la bataille de Fandaan Cuccun moom la ñuy wax itam la bataille de Somb. ginnaaw ay at yu néew ci atum 1867 Pinet-Laprade ànd na ak ay spahissam ngir jàmmaarloo ak Maba Jaxu Ba mi ànd na ak Lat Joor ca Saalum. xeex nañ fa xeex bu métti waaye Pinet-Laprade ñàkk na lu baree bari ca xare ba ci ay soldaar ak donte nag fexe na ba dissuader kii di Lat Joor ak Maba Jaxu. booba xare nag mooy la bataille du Rip mu ngi xew woon ci 30 novembre 1865. ginnaaw loolu nag Maba Jaxu Ba wéyale na ay kuppiteem muy di dugal ay mbooloo ci lislaam ci la daal di demee nag bëgg janoo ak kii di Lemaat Sinin Kumba Ndoofeen Famak Juuf. ci ginnaaw ay at yu néew ci atum 1867 ci la xare boobu daal di tàkk ci diggante Maba Jaxu Ba ak Mat Sinin Kumba Ndoofeen Famak Juuf ñu di ko tuddee la bataille de Fandaan Cuccun waaye dañ ko wax itam la bataille de Somb. ci xare boobu ci la kii di Maba Jaxu Ba ñàkke bakkanam. xare boobu nag dañu wax ni kii di Buur Siin Kumba Ndoofeen dafa teg benn stratégie bu doy waar te moo di ni Maba Jaxu Ba laataa muy attaqué dafa dem ba ca peegi buur ba mu samp foofa ngir di waajalum song waaye bi ko buur bii di Buur Siin Kumba Ndoofeen yéegee daf ko daal di bett bàyyi ba ñuy waaj mu jékki-jékki rek attaqué leen bal yi di leen jóge fu nekk. fekkugul woon sax ñoom ñu waajal am song ngir jaamaarloo waaye xare bu Buur Siin Kumba Ndoofeen da leen a daal di song ba rey ci ñoom lu baree bari. ci noonu nag ci lañu jamee kii di Maba Jaxu Ba bi nu ko jamee fekkul woon sax mu daan jublu penku ndax dañuy wax ni comme que moom da daan jihaar bu daan def am cong da daan jóge ci wàllu soowu bi nga xam ni buy songu noon bi da koy féete penku
waaye du wane ginnaaw mukk day janoo ak moom nga xam ni bu ko jamee moom bu daanoo kanamam day wuti penku. waaye bu ñu toppee nettali sëriñ Bachiru sëriñ Mouhamadul Bachir ci téerim bi tudd Minanul Baaxil Xadim ma ngay wax ni fekkul woon ni kii di Maba Jaxu Ba jëlee na position d'attaque waaye dafa installé woon ngir xaar nag heure wala waxtu wa muy war a song ci noonu la ko Buur Siin Kumba Ndoofeen fekk foofu ak arméem songu leen waaye bi ñu ko jamee fekkul woon mu jublu xibla muy penku bi ba ko ay jegeñaaleem naree wëlbati ngir jëmale ko xibla bi comme que deexagul waaye jam nañ ko jam boo xam ni bakkanam xam nañ ni dana ci xaj day leen déedéet bu leen amal lu ni mel ndax damay bañ lii nekk gàcce ak lislaam maanaam dama bëggul ñu jàmm ma ñu gis ni kat noon bi mu ngi nu féete woon ci côté penku bi ñu gis ni sama kanam mu ngi féete ci côté sowu bi wala noon bi mu ngi nu féete woon ci côté sowu bi ñu gis ni sama xar kanam mu ngi féete woon ci côté penku bi ñu jàpp ni dama wone woon ginnaaw di daw te loolu bu boobaa day mel ni gàcce ak lislaam la ci nii nag la faatoo yàlla na yàlla dolli ko yërmande ginnaaw bi nga xamee ni nag Lat Joor ma nga demoon di jàppale Maba Jaxu Ba ngir Maba Jaxu Ba jàppale ko Maba Jaxu Ba génn na àdduna waaye Lat Joor daa di ñibbi si Kajoor waaye mu gis ne tawat yi bari na fa njéeréer yi bari nañu fa ba yàq nañu lu bari ci gàncax yi guerre civile itam mu ngi am xiif bi itam metti lool Lat Joor daa di jël loolu lépp wékk ko ñii di colon yi ni ñoom ñooy responsabilité yi population yi am ci moom yaakaar lool waaye itam ñii di colon yi muy mbéefeerkat yi daal di ñaaw lool njortu ci Lat Joor waaye bi loolu amee kii di Pinet Laprade daa bàyyi yenn territoire yi ak Lat Joor ngir mën a apaiser situation boobu ndax bëggul rek mbooloo mi jógandoo ak mer mi daal di leen di songu metti waaye bi mu defee loolu Lat Joor moom d'accordul ci loolu ndax dani waxul rek suufam si nga xam ni ñoom ñoo ko moom ñoom waa Kajoor ñu jël tuuti naa moom lañ leen ci jox waaye tubaab bi dafa war a génn Kajoor complètement bàyyi leen ak seen suuf bi mu jëlee nag dogalu bëgg nanguwaat Kajoor gi yépp Lat Joor dafa dem daal di allié ak jullit ñëwoon di woon ay mbokki jullitam ginnaaw bu mu tuubee ci dugg ci lislaam daal di ànd ak almami bu Fuuta Tooro te mooy Cheikhu Ahmadu moom Cheikhu Ahmadu nag kenn la woon ci nooni tubaab bi moom Ahmadu Cheikhu it kenn la woon ci ñi nga xam ni mënuñu woon a jéggal tubaab bi nangul woon seenu nekk ci suuf si daal di dem fekki Lat Joor ca Mexe ca Kayoor loolu moo jur bataille de Mexe mu nekk jàmmaarloo boo xam ne moo ngi doxoon diggante tubaab bi ak alliance bi doxoon diggante Lat Joor ak Cheikh Ahmadou ñu daal di jàmmaarloo tubaab bi ci 3 juillet 1869 Pinet Laprade dee na ci ginnaaw bi te la ko rey moo di choléra te ma nga dee ci weeru août wa ca topp ci noonu nag Lat Joor daa tàmbaliwaat di amaat benn influence tàmbaliwaat itam di jot ci province yi nga xam ni tubaab bi da ko nangu woon ci moom te bokk na ca Sañoxoor Jandeer ak yeneen suuf mu ànd ak arméem daa di dellu Louga foofa nag la dajee ak troupe française yi xeex na fa nag xeex bu metti ba mujjee Lat Joor daa di nocceeku retiré wu ñàkk nañu fa itam ay soldats yu metti waaye itam mujj nañu dissuader colon bi muy tubaab bi ba ñu demee ba ci atum 1871 ci 12 janvier Lat Joor Ngoone Latir Jóob mujjee na nekk ku nu reconnaître ni ki Dameel di Kajoor ci jamono jooju nag dafa fekk benn guerre boo xam ne daa doxoon diggante France ak Allemagne yi néewalan France doole waaye Lat Joor daal di profité ci boobu occasion ci posé moomu ngir annexé waat Bawal ci la daal di cumuler daal di am titre Dameel ak Teeñ bi ñu demee ba ci atum 1874 mbokkum tukulóoram bii di Cheikhu Ahmadou ci la daal di attaqué Jolof daal di mujj am titre Buurba Jolof waaye mu daal di bëgg attaqué Kajoor waaye Lat Joor fekk ni moom ci jamono jooju am na ay relation yu baax ak tubaab bi ndax tubaab bi xam ne néew na doole kon day jiima maslaa ak moom rawati ci jamono jooju fekkoon na seen njiit li mooy ki ñu tuddee le colonel Brière de L'Isle ba moo tax bi ñu demee ba ci janvier 1875 moom Lat Joor daal di ànd ak kooku di colonel Brière de L'Isle ngir jàmmarloo ak aliyem bu njëkk bii di Cheikh Ahmadou ci lañu ko daal di boome ca xareb Samba Sadio ci noonu itam bi ñu demee ba ci 21 décembre 1876 Lat Joor dañu ko namoon coup d'état te ki ko namoon amal mooy Sidi Ndate Yàlla
waaye colon bi moo ko mujjee livré waat. ci même logique bi ci 21 décembre 1876 Lat Joor daal di jàpp daal di livré colon yi kii di Sidi Ndaté Yàlla moom mi namoon a allié ak moom ngir xeex colon yi muy domination coloniale bi. ci noonu Lat Joor ak ceddo yi di jàppalante waaye ci genn noonu gu dox seen diggante ginnaaw bi tax na Lat Joor mi di woon Dameel daal di toxal capital bi ngir yóbbu ko kër Amadou Yàlla waaye ñoom d'accorduñ ci woon. waaye ci mujj ga ci benn médiation bu dox seen diggante bopp colonel bi moo ko amal ci la mujjee bàyyiwaat capital bi mu des Mbul. bi ñu demee ba ci atum 1879 ci la destitué Demba War Sall ak ay frères am ak fonction yi ñu yoroon ginnaaw bi ñu dundee 26 ans de fidélité mujjewuñu àndaat mbaa ñu xaritoo benn yoon ba ni Lat Joor génne àdduna ci atum 1886. ndax moom mii sax di Demba War Sall daanaka deexug Lat Joor kenn la ci sabab yi gën a mag ginnaaw bi ñu déggootul. ba ñu demee ba ci atum 1879 ci la Lat Joor signé ak français yi benn contrat ci amal benn construction d'une ligne de chemin de fer diggante Dakar Saint-Louis. waaye ginnaaw bi ñu demee ba ci atum 1880 ci la Lat Joor bàyyi xel ni loolu mu def wóorul ndax tubaab yi dañu mën a wor ginnaaw bi mu amee ñoom ay accord ci ni lii ak nii lañ koy demele lañu ko amale tubaab yi saa bu leen neexee ñu génn ca te itam mën nañu jëfandikoo terrain boobu ñu amal ba boobu ñu bëgg amal def ko ni ki jumtuwaay pour daal di koy mën a jekku daal di nungu Kajoor complètement ci moom daal di koy faagaagal. ca noonu ca la Lat Joor daal di déclarer français yi guerre ginnaaw bi ñu lëkkatoo ñoom ci seen diggante. waaye ànd ak loolu itam tubaab yi dañoo bëggoon di amal foofu ci Kajoor mbayum gerte. Lat Joor daal di lànkaale loolu ndax dafa xalaat ni loolu day mayaat tubaab yi beneen change ci ñu mën ko imposer seen domination waaye itam ci ñu mën a des ci Sénégal. ci atum 1882 Lat Joor mu ngi des ba léegi di Dameelu Kajoor nekk itam ku indépendant. Samba Laobé Fall nekk itam kenn ca membre yu famille bi di ko dimbali. Lat Joor demaan na Jolof ba ca Fuuta ba Trarza di sàkku yeneen i ndimbal waaye général bii di Serviatus daa envoyé benn colonne ngir contre kii di Lat Joor. ginnaaw bi loolu amee Lat Joor daal di daw daal di nëbbutu ji làqutu ji Bawol. ginnaaw bi lii lépp xewe nag muy beneen exil bu Lat Joor amal ci la mujjee jiguwaat fi dem jàmmaarloo tubaab yi ba ci ak mujjëm. ginnaaw bi Lat Joor jógee Kajoor daw nëbbutu ji Bawol kii di Samba Yaaya Fall lañu ndëppal wala lañu tënjal ndëppal buur li fa Kajoor mu nekk Dameel. waaye français yi ñoo ko souteniroon ci turu Amari Ngoone Fall II. mu nekkoon nag ku favorable ci colon yi ba tax moom Samba Yaaya mu signé chemin de fer boobu nga xam ni moom la Lat Joor doon gàntal. Lat Joor ak jàmbaaram ak jarbaatam bii di Samba Laobé jàppalante nan daal di amal ay guérilla ca Kajoor doon jàmmaarloo ak général Dodds ci atum 1883 ci weeru mai. waaye Dameel Samba Yaaya Fall mi ñu joxoon turu Amari Ngoone Fall II dañu ko déjati ci nguur gi ñu remplacer ko Samba Laobé Fall. waaye moom Samba Laobé Fall mi daa signé benn traité boo xam ni day yàqate yaxeet Lat Joor ci Kajoor. waaye ci jamono jooju itam teeñ di Bawol di ci Yaasin Gàllo Ganna ak Alburi Njaay buur ba Jolof ñoom it ñu signé même traité yi di xamle exclure gu ñu exclure Lat Joor ci royaume bi. ci la ñu daal di inauguré ligne ferroviaire bi ci juillet 1885. ci Jolof Alburi Njaay mooy buur ba di dimbali Lat Joor ci secret ndax dafa nekk cousin. waaye Alburi itam di xeex tàbbi gi tubaab bi tàbbi ci sunu réew mi di Sénégal. loolu tax na jàmmaarloo dox na ci digganteem ak Samba Laobé Fall mi nekkoon Dameelu Kajoor jamono jooju. ci noonu français yi daal di ñëw dooleel Dameel. waaye ginnaaw bi ñaari parti yi dajee mu gis na duma Samba Laobé di jëtiku ci 6 juin
1886 waaye Albouri daal di jiima envahir nag waaye nag Samba Laobé dafa proposer Albouri lu bari ci xaalis pour dommage de guerre yi. ginnaaw loolu Samba Laobé daal di dem Tiwaawoon ngir demander commerçant yi nga xam ni ay français la wuñu ay français lañu woon foofu te amoon alal lool ngir ñu dimbali ko ci finance yooyu. waaye mujjewul yembu ba ni ñu reyee Samba Laobé ci 6 octobre 1886. ginnaaw nag amatul benn dammel bu nekk foofu France dafa daal di imposer protocole am ñu mujjee séddale Kajoor ci 6 provinces. ñu mujjee jël Demba War Sall fal ko mu jiite 6 provinces yooyu mook yeneeni frère am. ginnaaw loolu nag Lat Joor wéet na ñu bàyyi ko ci biir jafe-jafe yi mu doon am tax na mu demoon ci Cheikh Ahmadou Bamba doon ko xamal situation am ak doon sàkku ci moom ay ndimbal ak ay ñaan ak itam mu gindi ko ba ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba xamal ko ni ko àdduna kët noonu la demee te nag ndegam yàlla dafa indi tubaab bi mu ànd lool ak doole xamal ni yàlla da leen a jay waaye itam nguur nga xam ni yàlla rek moo ko am moom yàlla rek a ko yelloo loo mën a boom ak looy bummi bis dana ñëw nga ñàkk ko ndegam nag nguur àdduna la kon pexe mi mooy nga bàyyi fi àdduna te jiima dëgmal sa borom. ci noonu ci la ko Lat Joor ni waaw xam nga nun ceddo yi di dafa am nun baaxoo te mooy sunu kàddu fu mu nu jiitu rek duñu mën a tee deltu ginnaaw te fii ma toll nii joxe naa sama kàddu ba noppi ci war a jàmmaarloo ak tubaab yi foofali ca deqali li ma bëgg rek mooy nga ñaanal ma ak donte xam naa ni sax damay faatu ndax moom Lat Joor ci boppam xamal ni guerre boobu moom jëkkuwu ko waaye nag comme que kàddoom daf ko jiitu moom léegi moomatul ba kanam mu sax ko ci moom itam mu jox ko ñaan yoo xam ni bu dee daañu ko boole ak moom suul ko waaye itam mu jox ko ay dog yoo xam ne dana koy jàng ngir loolu mën a nekk lu muy sàkkoo njëggal fi boroomam waaye itam lu muy faggu ay tuyaaba. ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Ahmadou Bamba am na lu mu ko jox am itam lu mu ko digal ca noona ca la daal di wéyale aw yoonam ngir war a waajal nag géeram bu mujj te mooy bataille ba muy war a amal ca deqali. bi ñu demee ba 27 octobre 1885 1886 Lat Joor Ngoone Latir Diop ànd na ak arméem war a ñibbi ci deqali ngir war a jàmmaarloo ak tubaab bi. jàmmaarloo bi taroon na lool te tàngoon lool waaye àgg na fu kenn foogul woon te taroon lool violence bu métte métti itam amoon na ci ba bi ñu demee ba ci waxtu 11h muy fukki waxtu ak benn ci lañu jam kii di Lat Joor ak ñaari doomam ak ñu bare bari ci ay jegeñaaleem ak ay àndandoom. ci biir xare bi Demba War Sall mi nga xam ni moo nekkoon ancien chef d'état-major bu Lat Joor moo daal di ramasser kooru Lat Joor ngir dem suuli ko ci benn barab ngir nëbbu ko tubaab yi ngir bañ tubaab yi jël yaram wi daggate ko niki ñu defoon Jéeri Joor Ndeela dagg bu nga xam ne dañoo daggoon bopp bi jël ko samp ko ci ab xeej di ko wëraleeg moom ngir di ko tiitale ñi nga xam ne jotagunoo jàmnoo ak tubaab bi. moom Demba War Sall mii nag loolu la bañoon tax mu daal di gaawantu jël Lat Joor daal di gas daal di koy suul foofale ca deqali. kon nii la jaar-jaar yi Lat Joor demee nii itam la histoire am demee nii la Lat Joor demee digganteem ak tubaab yi mu wane njàmbaar gu rëy fi wu rëy waaye itam lii lépp doon wane ak bañam waaye itam bëgg gu mu bëggoon doomu réewam patriotisme gu nekkoon ci moom panafricanisme gu nekkoon ci moom waaye fit jom fulla lépp boo seetloo danga koy gis kon ci kii di Lat Joor waaye itam nga mën cee seetlu ni nga xam ni noonu la suñ société bi yàgg mel ci warante gu ñu yàgg warante waaye itam daan nëbbutu di dimbali tubaab waaye itam daan ànd ak tubaab bi di xeex seen moroomi nit ñu ñuul ci jamono jooju tubaab yi ñoom ñoo ngi bennoo def benn dànk ba loolu may leen doole ñu